waaw koku rak la ci ngal jonne ndaysan waaw nga sam sen be jonne ndaysan mbor yaangi ak sen do ci bir rew ko la gando waaw se fange nam nonu ndaysan se va moy wor geew bi di ñew nonu waaw waaru riango mbor yaangi commencé sam sen be jenne waaw gal gi lay xey bele gay ne du yomb ni ñu lay yomb no mun tay yomb lay san waaw waaw bi lay xewé ci téré gal gi te galen fi 1,500,000 waaw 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 la ga moy wor geew bi ndaysan si mbokama samp na bejenam ca buntu ba la ga ngeen di gis nonu muy arrière waaw si mbo moy dox non di dug ci digi geew bi si mbokama moy dug ci digi geew bi ndaysan waaw fi lay xew ci téré gal gi sar tv ñom 100% waaw si mbo ngeen di gis nonu waaw sé ngor bu bes la yor ndaysan da xamna day do kaw bi sa doom waaw waaw ci téré gal gi té galen 1,500,000 ba ko ñoy tu ko lo ndaysan waaw waaw ko na sam bi bu ci ci no ci geew bi waaw waaw ba fi ci téré gal gi ndaysan waaw waaw walur yaangi commencé dugg ndaysan waaw waaw la ga moy sampu be jenn nonu moy wor geew bi la ga ndi dor moy wor geew bi nonu waaw la ga ngeen di gis nonu moy daw di ñew ndaysan borom yeer poalu